maanaam yi rëq-rëq yu am ci ñetti procès verbal yi ñuy sukkandiku ba tax ñu tegoon ko loxo moom Khadim Ba ci ay transaction douanière am na sax ab lettre bu ñu bind yónnee ko ministre finance ak budget di Cheikh Diba ngir yëgal ko erreur yi douane def ci ñetti procès verbal yi ñu defal Khadim Ba di ko ci tuumal ay infraction yu jëm ci législation de change ak importation illégale ci li yéenekaay bi sukkandiku ba jàpp ne mbiri Khadim Ba des na ko waxtaane waat waxtaan wi ñuy séntu ci réew mi di dialogue national bi ñu war a amal àllarba ji di ñëw président de la République Diomaye Faye woote ko ngir ñu war ca waxtaane politique réew mi enquête dina kay nee nañu ñu jël décision ne dañu koy boycotté bu ñu moytul danañ ca wéet Vox Populi nañu moom kay daanaka ñëpp nar a dem ngir wuy ji ca dialogue ba likkut ñe nañu ba ci waa APR yi gàntal bari na ay responsable yu nekk ci seen biir yu ne dañuy dem wuy ji enquête dina kay nañu Khalifa Sall ak waa taxaw nee na dañuy dem ca dialogue ba Abdoulaye Diouf Sarr nee na day dem ca dialogue ba waa parti socialiste nee na ñoo ngi xalaat waa gëm sa bopp ñoom teg seeni condition journal L'Info nañu Bougane Gueye Dany ak waa këram yi di waa gëm sa bopp juróom-ñetti condition la ñu teg di ay condition yooyu nee nañu benn bu ca manqué ñoom duñu dem ñu dem ci journal Les Échos bi xëy di ñu xibaar ne mbër mi di Ama Baldé ak benn frère am bu ñu naan Pathé police mi ngi leen di wër gu mit li ko waral yéenekaay bi nee nañu mooy dafa am seen benn jarbaat bu police demoon doon jàppi ñu taxoon opposé wu ca ba gaañ ca benn policier di policier bu gradé L'Observateur nañu policier boobee ñu blessé ca jàppante ba adjudant Diop la tudd benn collier bu ñu fekk ci benn xale bu jigéen boo xam ne copine la ci seen benn jarbaat bu ñu naan Julo mu di collier bu ñu sàcc L'Observateur nee nañu moo indi coow li